guddi gi jot rek mu fekkaat ma ci biir néeg bi mu jàpp sama affaire yi bi mu jàppee sama affaire yi ma ne ko looy def nii mu ne ma boo noppiwul damay bàyyi de ma ne ko kon noppi naa man dama jugee village bi ma jugee village ñëw fii dal Ndakaaru di fi jàng ni may jàngee nag maa ngi dal sama kër maam mais sama mag am na fi kër mais moom lu muy voyager day bëri ndax liggéeyam moom lu muy toog Sénégal bëriwul day voyager tout le temps mais heure buy voyager rek day naan comme te kër ga amul kenn ku fa nekk man mi rakam naa ñëw wéttali jabaram à chaque fois nag may ñëw jabar ji nag baaxoon ci man lool à chaque fois su ma ñëw daf may toppatoo lekk nga naan nga bàyyaa ngi ci jàmm bàyyaa ngi kii man ma taggu ko fépp nag ne kii moom ku baax la wax ko sama yaay wax ko sama ñëpp ñekkate nag loolu yëpp dafa am lu ko waral. waaw lu ko waral fii mooy dama dem ba xaw fa yàgg ba ñu gën a miinante mu indi yeneen tànk yi nag mooy man damay def sport à chaque fois su may ñëw di entraîner day ñëw di ma xool yaa ngi entraîner yow moom uti nga ak sa mag bi yaa gën a jàpp sa mag bi ñëw di laal samay dënn heure bu ko waaw. te yow bu muy laal sa dënn yaa ngi koy bàyyi mu laal. waaw maa ngi koy bàyyi ndax dafa neexoon léegi nag heure bu laalee sama dënn. waaw yaa ngi koy bàyyi parce que dafa neexoon mooy. waaw parce que dama jàpp ni day fo. ok waaye ci biir fo gi man maa ngi yëg neex-neex. man nag ma ne comme te neex na rek yàlla baax na des fois nag su may ñëw di entraîner moom mu ñëw di ma def noonu ba benn instant nag mu ne daf may topp ci entraînement bi léegi nag suy ñëw lu ma def mu def ko muy ñëw di ma wan benn vidéo boo xamante ni daf ko seetaan ci benn série di ma naan comme nii laa bëgg nga ma koy defee. man nag waaw bi ma ko waxee nag ma ne ko xam nga ni foofu du fo. waaw non ba tey foo laa ko jàppee parce que man dama ne comme que dafa bëgg entraînement rek naa ko defal ni mu ko bëggee xalaatuma woon dara nag xam nga nekkate yooyu yëpp xeetu provocation la bu ñëw ni ma nii ngay defee man daal tey sama ndigg li day metti sama ji day metti mu ñëw ni ma daal tey sama hanche yi day metti bu ñëwee daal yu nekk lay def ñëw di ma naan téema nii jàppal ma sama ndigg li fii noonu la njëkkee ak man. te yow lu mu la wax nga def. waaw lu mu wax ma def lu mu wax dëgg yàlla moom lu mu mënti wax rek def naa ko des fois bu sangoo ba pare kay diwul ma sama gannaaw gi. waaw. waaye yooyu yëpp ma ne garaawul xalaatuma woon foofu man xam nga des fois mu may tooñ am nga gel ma ne ko non man duma doxuma ci yooyu quoi mu ne ma danga cee war a dox nag xale yu jigéen ju nooy yi gis nga sama yaram bi ni mel xanaa nooyul ma ne ko non yow sama jabaru mag na mu ne ma waaw sa jabaru mag laa waaye tamit gën a jege gën a yeey sa jabaru mag mu yow it sa jabar laa di sa jabar yooyu sa jabar akkan laa ma ne ko waa loolu yëpp dëgg la waaye dinaa ci réfléchir dinaa wut benn xale mu ne loolu nag nga war a def man nag may def moom chaque jour ak lu bees ba benn jour mu ne ma man damaa ragal ma tëdd ba xaaju guddi ni ma damaa ragal léegi bi mu ma nee damaa ragal mu ne ma est-ce que mën naa tëdd sa néeg mu ne ko booy tëdd ci néeg bi de dañuy tëdd ci kaw ma tëdd ci suuf mu ne ma déedéet damay ragal parce que dafa am lu muy dégg ci biir kër gi man ma ne ko looy dégg ci biir kër gi loolu wóoru te ñoo génn dem xooli ko mu ne ma déedéet jaru ko man su ma nekkee fii ci ay gën a nekk en sécurité waaye nag bëgg naa lépp lu xew ci kër gi rek bu ko wax sa mag sama xel xaw a teey foofu. foofu la xel bi commencé. waaw foofu. nag caaxaan jeex na kaa. waaw caaxaan def na jekki ma xam ni caaxaan jeex na waaye nag bu ñëwee rek daf may songu waaye waaw songu bi mooy day ñëw rek ni ma damaa ragal rek bokkatu ci man nag bu bokkatoo ci man du ma ànd ak sama sago ndax tamit nag góor laa dama am yëg-yëg gi nag heure bu ñëwee rek du ma xam ni fan laa nekk premier jour bu ñu ñëwee ba sekk ko dañoo biddanti moom liggéeyiwul man jàngiwuma
léegi nag ñu yeewu ay 11h mu defaral ma ndékki man mënuma lekk moom xalaat naa guddi gi xam naa ni neex na mais xam naa ni li ma def du yoon léegi bi mu demee noonu nag mu ne ma wuy ma benn affaire mën naa la ko ñaan li xew fii bu ko sa pap bu ko sa kii yëg de bu ko sa mag bi yëg de ma ne ko dinaa la boole mu mer ci guddi googu mu mer jour boobu noonu suba soosu jox ma añ guddi gi jot rek mu fekkaat ma ci biir néeg bi mu jàpp sama affaire yi bi mu jàppee sama affaire yi ma ne ko looy def nii mu ne ma boo noppiwul damay bàyyi de ma ne ko kon noppi naa naka laa ko wax loolu nag ñu nekkaat ci ñun sama mag bi yàgg na fa lool buñ ci nekk yëpp nag mënuñ toog 2 jours buñ ko defoon mu ne ma yow yaa gën a dëggal sa mag bi. yaa gën a dëggal mooy. waaw mooy maanaam daal li ma ko mën a sama mag mënuloo ko xam nga ndax man dama ci yàgg lool mu ne ma te sama mag bi du ci yàgg. doo xalaat ni sa jabaru mag la. waaw xam nga mooy li may wax rek góor laa yëg-yëg gi may yëg moom ëpp doole. te moom dafa tàmm su ma ñëwee rek ay yu weexam lay sol te man yu weex bu ma koy gis rek mooy mel damay sëy ak moom ndax nam koy defee la ndax moom macha allah dafa am gannaaw xam nga te loolu bu ko soree ba romb ma ba yëngal yooyu noonu xam nga rek góor la am mu ci maîtrise ndax góor laa xam nga bu defee noonu rek ba romb ma ni ma saf la ma ne ko saf na ma de waaye sama jabaru mag na xam nga mu ne ma yow baax na rek xam nga chaque jour mu may def noonu moom daal dafa mel dafa xam li muy bëgg lépp loo xam te ne daf may daane ci jigéen nag daf ma koy def fu mu mujj nag fa laay ñëw ndax dañoo dem ba dafa ëmb. ëmb na. ba am doom sax mais damay njëkkee fi affaire fu mu xewee dañuy sekk yooyu yëpp ëmb na teguñu ci weer jëkkër ji ñëw jëkkër ji bi mu ñëwee rek teg ji quelque temps mu dem ne sama jëkkër damaa ëmb. naka la ko wax loolu njëkkate. période bu mu lay wax ni ëmb na. période bi jëkkër bi ñëw jógee bi ñëw benn la. bu muy kii benn la affaire yi benn la parce que man dafa ëmb bu bees rek jëkkër ji defal ko surprise. xam nga jëkkër ji ne ma yow de moom ku baax nga sama rakk yi yaa ci gën a baax ndax yow yaa may garder sama kër nag wóolu ma ci kenn ku dul yow su ma sañoon nga jël say bagage ñëw fii ma ne nag wóorul parce que su ma ñëwee fii tam jëkkër ji te du mu ñëw sama néeg te mën nañ ñu bett bàyyi rek ma daw bi may dem menacé dama façon menace bu nekk waaw. bi mu ñëwee avant jëkkër ji di ñëw mu ne ma damaa ëmb mu ne ko ëmb mu ne waaw damaa ëmb def naa test bi ba dafa positif. yow période bu mu lay wax ni ak période bu jëkkër bi di ñëw ci ñaata temps la kooku la. daf ma wax ëmb na ñu teg ci 2 jours jëkkër ji ñëw. ok léegi moom jëkkër bi ñu sekk ko. mu nekk ci. waaw xam nga jëkkër ji ay genre tubaab yu ñuul la moom du bàyyi xel sax yooyu. naka la demee noonu mu ñëw bu ma ne damay delluwaat sama kër maam mu ne ma doo dellu ma ne ko nag il faut que ma dellu moom dama koy def mu ne ma kaam may la paas mu ñëw ma ne ko ma foogoo ne xaalis la ñekk dafa buggaat ma mayaat ko benn. léegi nag naka laa ñëwee noonu man nag jot naa ko may mais bëriwul li ma ko may bëriwul kon ni ma ko doon mayee temps normal mayewu ma ko noonu dama ko maye tuuti rek mu ne ma kontaan naa ma ne ko maa la gën a kontaan ma jaar noonu dem sama kër maam mais nag fifi pour tënk lii ma lay wax du tey def na ay at ndax xale bi juddu na ci màgg na ci bay waaj a dem école kon xam nga ni lii du tey man nag sama problème mooy dama ñëw jàkkaarloog Sénégalais yi ñu dimbali ma ndax man damay dem jàkkaarloog sama mag ma bokk ak ndey ak baay ñu ko yow sa doom xale bii sama doom la maa ko jur wala dama leen bàyyi noonu pour sauver seen couple
ndax nag wax dëgg yàlla fi njëkkeewuma ci yow du woo naa Ndoye Bane jotuma ko Ahmed Aïdara lijjanti naa numéro amuma ko ma dem seen TV ñaari yoon ñu dàq ma ci laa gisee bande annonce bi ñëw fii nii ndax man su ma toogee sax fifi papa ji toog xale bi sama kaw lay ñëw tëdd loolu heure bu ma ko kiiwee rek su ma paree damay làqatu jooy fifi sonn naa trop wóor na yàlla sonn naa trop man xaw ma lii lu ma ci dugal